asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi bokki taalibe yi murid yi yéen mbokki réew mi yëpp ci ndigal ak turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf yàlla na ko fi yàlla yàggal sàmm ko wéeral ko mottali yéeneem yëpp te doo ànd ko moom mi ngi leen di jottali ci ndigalam kàddu yii te li ci jiitu mooy sant leen gërëm leen yéen ñëpp ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bisu Serigne Touba bii mu digle woon ñu du ko ci santale yàlla ci xéewal yu rëy te bare te yaatu yi mu jëli ci nattu bii nga xam ne mi ngi ko tàmbali woon fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar 1313 atum jeesesin kon yàlla na leen yàlla fay jasa al xayri wa xayral jasa ginnaaw loolu nee na mi ngi yëkkati gën jaa rafeti nuyoo di ko jëme ci ñi mu bokkal lislaam ji bàyyi ko ci këri diine yi ak mbootaayu lislaam yi ak seeni ndaw yi fi teew yëpp bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew sëñ Sidi Muxtaar Ka tudd na leen di leen sant bu baax di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation bi fi teewal njiital réew mi président de la république Bassirou Diomaye Faye ci njiital ministre intérieur ak mboolem délégation bu mag bi mu àndal yëpp ji ay ministre ak ci directeur ak ci député ba ci gouverneur ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak mboolem ñi mu àndaloon di saytu lu yéwénal màggal gi te mu nekkoon ci seen bopp di leen yóbbandi ci président cantuk sëriñ bi ak ngërëmam ndax xam na yéeneem ci dëkk bi te moom amul yitte lu dul lu jëm ci sëriñ bi ak dëkk bi ak njabootuk sëriñ bi di ko yóbbanti am nuyoo ci mboolem gouvernement bi yëpp te di ko teg ci loxol premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk ci seen kanam di nuyu bu baax mboolem ambassadeurs yi fi teewal seeni réew di rafetlu seen taxawaay ci diggante Sénégal ak seeni réew yi ñu fi teewal di nuyu bu baax mboolem ñi fi teewal kilifa yi yëngutu ci politique ci réew mi ak askan wi ci tënk mboolem yeneen formation politique yi fi teew yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu di nuyu mboolem ñu jottali li fi xew ba ñëpp mën ca jot fa ñu nekk di gërëm bu baax nag mboolem ku dugal sa loxo ci màggal gi ba mu mel ni ko sëriñ bëgge woon di nuyu bu baax ak beral ñu mu bokkal bis bii di képp ko yaakaar sëriñ Touba kon mel na ne ñëpp ñu amul ngant ñëw nañ ngir teewe bis bi fii ci Touba ànd ko ak nun di jaamu yàlla ci sant xéewalam bi ak nangu dogal bi jëmmal na bu baax li yàlla waxoon ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun di jéggalu nag bari ñoo tàmbali ci kàddu yi ndax waxtu wi dafa xaw a tardé xam ngeen ne nag ab jaam ak dogalam jaam ak bëgg-bëgg ba yàlla suñ bo ak dogalam xam ngeen ne mënoon naa gën a métti sax ndax bii ci guddi boore 5 heures du matin taw na man boobu tëdd nelawuma sax far mbedd yi nag dafa fees amuñ fuñ jaar moo tax ñu yàgg ci yoon bi moo indi tardement bi kon ñu ngi jéggalu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooñu fi jiit te ñoo leen fi waroon jiitu gàttanu leen ndax sëriñ bi leen jox ndigal ñu teewal ko fi ndax bu amutoon ngant moo fi teewal boppam waaye ku ci ne moo la waxal boppam nga ñëw fi teew fi kon loolu mooy la ci jëkk ba ca desaatit mooy waxtu julli dafa jege moo tax waxtaan wi du mën a gudd waaye nag lislaam ñu bari dégguñ ko abrido bis salaati fa inna shiddata al xarri min fayhi jahannama muxtaaruha yaxtaaruhu kullu labib waaye nag nañ xam ne muxtaarum disfaar gàttut daroolu ji sax dafa yaatu
waaye muxtaar bi sax des na lu bari danañ wax ba jeexal te muxtaar bi sax doo xaajagul. ginnaaw loolu yéen bokk taalibe yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal ci li weesu lépp di ko rafetlu bu baax di leen wax ne yàlla mi tax ngeen di jëf ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba gis nañu ko gis nañ seen taxawaay rafet na jub na waaye cant goo gi nag kilifa yi mu bokkal liggéey bi àndin wu rafet wi ñu ànd ci jàppale ko ci liggéey Serigne Touba bi mu ànd ak ñoom bayul genn kilifa ku ci ne ni mu àndeek moom mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun kon nag mi ngi nuy soññ ngeen sax ci loolu yi te xam ne wooteeb sëriñ bi ibaada la ak xidma looloo taxoon mu doon al abdul xadim al abdu gi mooy doon jaamu yàlla rek gëm ko wóolu ko doyloo ko wakiirlu ci moom tënku ci ay ndigalam sori ay tereem yaakaarut ragalut bëggut ku dul yàlla boroom moo tax mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qatina walastu abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka alxadim ji nag moo doon gi mu doon jëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal ko ci diine ji ak njaboot gi boole kook ibaada gi moo tax mu naan ibadati bi xidmati lil mawti wali jut bi darki kulli fawti wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa lasi siyaadatu tadum loolu yi di al ibaada wal xidma nag mooy sas wi mooy liggéey bi na ci ñëpp gën a taxaw gën cee góorgóorlu gën a sonn ci yar njaboot gi ak xiir leen ci topp ndigal yi ak sori tere yi ak taxaw ci gën a góorgóorlu ci xidma ndax mag ñi toppoon sëriñ bi ci loolu yi rekk la ñu nekkoon baraw ñëpp gën ñëpp ba am ci ñoom ñu daan naafila kaamilu alxuraan guddi wu rekk te yàqu dara ci seen liggéey ci taxaw nit ñi ak defar leen ku mel ne borom Saam Maamoor Jaara ak ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo am ci ñoo xam ne li ñu liggéey ci xam-xam ci jàng ko ak jàngale ko ak defar ci ay nit ñu barcaal ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ak ku mel ne Alhaji Mbacke Bousso mi nga xam ne xamee suul ku ko raw ci Sénégal am ci ñoo xam ne ci wàllu xidma def nañu loo xam ne mu siisu caa àgg ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ahmadou Ndumbe ak borom gaawaan maam Cheikh Anta ak Serigne Bassama Mbacke ci xasida yi